ne ëllëg daf koy réccu ndax kat jamono ji dafa bëri ay yàqkat yoo xam ne bu nu sañoon kii di Guy Marius Sagna wax aw tooxi doona jamono ji nag ba mbir fekk sa te loolee nag moom da ma nga wax ne rek daf koy invité bu baax a baax du wax dara ca mbir ma loo xam ne maanaam dara daf ko cay fekk wala sax mu ci wax loo xam ne ëllëg dafay toog di ko daal di réccu moom Guy Marius Sagna député bi lee moo ko daal di xamle ginnaaw bi nga xamee nag ñenn ci ay nit jamono ji ña ngi koy bind fu nekk ngir bëgg rek mu génn interpellé wax ca mbir ma ndax kat loolee am na ñoo xam ne jàpp nañ ne du yoon waaye nag mu mel loolee Guy Marius kii di El Malick Ndiaye daal nay leeral fan la xaalis boobee di jóge mu mel ni rek député yi des leen di dagg ci seen ay salaire loolee nag lañ daal di dajale waaye itam oto yooyu dañ koy def rek ci turu assemblée nationale assemblée bi moo koy daal di moom nga xam ne 15e législature bi bu fi jógee 6e législature bi 16e législature bi war a ñëw ñoom woto yooyu kon dañ ko fay fekk rek mu nekk woto yoo xam ne assemblée bi moo koy daal di moom député yi am ko gratuite loolee daal mooy mébétum kii di El Malick Ndiaye tax nag ñu bëree bëri bëgg rek kii di Guy Marius Sagna àddu sa mbir ma ngir rek juum wala mu wax dara loo xam ne waru ko wax waaye moom nee na loolee dana ko éviter bu baax a baax jaa ngeen jëf.